Sénégal Plus. Hey, wow. Hey, Thioune woote rap ngeen daw comme ku gis bees dafa loo ba fit ak ñun dañu tees amul ku ñu tëkkaleeg ci boy yi fi ne ñoom ñëpp forfait wasoone les bees waa wéri di lu tax bokk leen bu leen daw ñoo leen bokk men dugg suñu 18 doo ci génn 19 wane ne ni da si jot ni nga dañu sara saf sa tête saxar comme si gas sa dëkk fee la fekk di ko ñu yëg si tëj ci gat frank lay sa xef ñun ñëpp moo ni ba soo ni nga arrête de faire genre ay généraux lañ ñëw nga cherchant del yekk sa thème que lâche sama gang pendant ce temps on cherche genre ku xamewul di rek vala ba di penku si rab bi ni kaaba ga di xale bi màgg si daraja kiri ku kap si la fone woon karaba li baxoon mu génn si barada Viviane altine namugul talata di jàngal rappeur yi ni daara ba neexa cag-cagee ni liberté saara ba flow ki vibe ki technical killing seddal sa cër mel ni ngelawu kilim mindi bi ree tax ma bëri kirim judo fu set pare yaroo fu tilim ma ne dañu tete rabu gaynde dañu fere seede kere jàngal booy ba ñu texe tigga tege maa fe gémmi di si pete jàpp show yi ara wante duñu cere ni ko flow nekkatul kaa ma rappeur yi nekkuñu poto ma ne rappeur ba fi xëcc gaaw mu càng mel ni seen duru oto nigga man la kingu kap si dama sikka Edi Flow la Lucifer digga ku fi ci mel ni picc maa ni joosi bu baax bi demaale fite Edi Flow amuma weccit amuñu weccit hey du bàkkaar yi plëj mën a jégale wow hey wow mbele coolo coori kan la coodu man la tax maa ngi ci coodu du comme goro soppi game bi lambi goro ku daanu du dugaat ku daanu torox di ngeen torox ndasi daaru nga dëgg rappeur si gën di dëbb di tëcc dëgër bopp dëkku jële jël bu njëkk di lekk ni dëmm wow fii la ba xew ñu ne dëj si gil di gaale kenn du rëcc te ku ko yëttu lakk tëju ay fëgg sama dënd aaro du mbëru waale roi de terre de posé sa buntu gaale may ko suul sa boomee jekko du ma baale jonna may sa waali sëtu farba la sa maam la sët bi di doon na si buur mère di ma xool ci bët ki may xam moo tax maaw bu sigee xool doom ji mu suur booy mise nañ lépp ci xel mi ak tout ci jëma maa la gën a sib ne li may teg ëpp na arrête de faire genre voilà bàyyi foos takaleen wuju sans tak ku dënn es du nit booy bi comme dëmm na plim bi laa càpp si cranu dëmm jog sa njël bi ngeen bidante bindu soobe si bit si la fanaani démb si baar bi di mixé seen daaju yi des tip se seen aajo du wees xala naxa kii lu ko tere tàkk ne ko succès comme laago du wees rab bi du dem tànk teguñ tànk bu ñu bañoon lànk chèque bi du dem banque xel mi lañuy manque es mi dalay sànk pare def leen jànk ma ni ndànk booy ndànk li àllu dëkk la duñ fa doxee tànku neen gën la pànk booy xaw ma ni yéen ñuy teg fi tànk booy kañ ngeen ni sip ne gi tax du dànk booy bur yàlla keese ma tiital may footi peese ay liital kalson ak kawas ñoo leen ëpp valeur c'est parce que buñ tesee ma jiital danger zone fii dañuy décapité nday sa tànk borom doxe beeke Olof Njaay nee na lu sotti am borom tabamel bu sotti borom di ko fekke yow damay percé ba mu neex mënoo ma disturb mënoo sax sama takkandeer waaye ñëpp laa tiital kuy si soo kattandeer waaye teel nga xeex xaaroo sax pour su jeex sa photo yi ëpp ba seen clip naan ko rek fis yaay suñu bitch sa conversion def si street am naa fii am naa ndey istil tim leen def pipi kii fa nekkat leen di yaa ngeeg mat moom mooy la deux toog seeni xef nga may gis seeni bët ñaari arrêt perkir nga xëm sóoru nga papi se waxu nga dëgg squat bi sa kanam booy mieux vaut nga dëpp sinon ñu dëbb la ak suñu gën jarul laajte li mooy rak tak suñu son ngeen di jàpp fat seeni gel ñuy jàpp fat ñëpp ndiroo ma changé tic tac bu ñu xiifee lekk say fan sadik ak délirou may di gat dama jege ni fa may weex tat pig naa la yow ak sa gat foo rappeur yi fii sakkan benn clip ñuy ubbi seeni gat lëlëg ñu la ko waxu nag du fanaan àll dëkk bi laa nar a tas sa njël benn maax ñii du doon benn MC boo ma tekk lex yaay naa fekk awma concurrence si seen game ndax amul benn concurrence bu ma yem si kaw xalaay doxantoo tànku neen ñoo la gën a xam ñame wuñu li may def ngun si seen naak bisaab bi day saf sukar bi day wexaat ne war naa la borom ginaar yi laa ñëw saaf à part sa gel ma si yéen lu may ruux luñ fi sol maa ko cuub Spartacus ren di ñëpp du ma suur ay kilomètres laa dox suuf si tàng gëj naa taxaw naan dox fi muy taa doo ma gis ni fantôme boo may clash damay sim ni compost je maîtrise la game, je maîtrise la partie je contrôle la zone de ton capi je les enterre tous dans ma cabine ces belles putes pour un selfie tout est noir dans le vide c'est comme rien à faire dans ton slip on commence arrêtez this nigga is crazy wala bo li feesagul te mi ngi tuuru waaw il faut yeah nigga
boy bu mag bi ginaar bi ñor na ginaar bi ñor na ginaar bi ñor na raas gis ginaar bi ñor na ginaar bi ñor na ginaar bi ñor na raas gis ma yàkkal la ko raas gis ma yàkkal la ko raas gis ma yàkkal la ko loo fi job ma yàkkal la ko démarqué wu seen game comme kuy def appel sagel laa yéen la man may yof mënuma bañ a décroché xamal ni jour bu ñuy raak crochet boo keesee on est sa désonné je suis désolé non xulóowu ma rappeur bi demee bopp neen bul ko digal musóoru ma gundax ay waa dégagé leen mel ni défenseur naa leen full camp ngay dégg wuy yaay wuy sax muy saf dugg sa gaale di rap ñu taaj cuma naan ma li ngay rap cula dama doy waar ko am waar bu la doy nanga ko defi boo ma toppee di nga taare ni koy gore garab lam set da ngay guerre dégg naa ba tàng yaa gën a désordonné fi may denc sama yére teel nga cool nga ni musuloo fen noo yaa mën a dul jiitu naa sama juddu bi may defar aajo matar solul ka guul NG side the rap I wanna feel I wanna bond